kon ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ni dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir lool ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir lool moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada ab murid bi mu soxla woon mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmul yàlla fu mu mën a jóg وليس لي بخير من مطمئن ناديته سبحانه وارتجي منه تعالى فوق كل مرتجي أسأله وهو الرحيم أن يجيب جملة ما به بدا فهو المجيب رجوت من ربي رحيم كان لي وقادني له وسر لسان لي حوزي في الدارين ما أساء بكوني يخلق ما يساء حوزي في الدارين ما أساء بكوني يخلق ما يساء يسوق للمنى بلا إساب كما كل يسر نسابي مصليا على النبي محمد وآله وصحبه والأمة مصليا على النبي محمد وآله وصحبه والأمة مصليا على النبي محمد وآله وصحبه والأمة kon
ka gën a gudd am xel gën a rafet am xel mooy ki nga xam ni dafa fekk la suñu borom ni moo gën a rëy mu dem moom diir loola. ñoom dañ doon diir ngërëmu yàlla di ko diir loolu moo tax sëriñ bi li mu wax mooy isil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani haysu qasada. ab murid bi mu soxla ba mooy ki nga xam ni du bëgg lu dul ngërëmu yàlla fu mu mën a jub